asalaamaaleykum mbokki auditeur auditrice su Baol Média 88.5 ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp waaye itam di jiital suñu nuyoo Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye itam di ko ñaanal bépp xalifa bu nekk ci réew mi rek ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom di nuyu waa diaspora bi yëpp ñi nga xamante ni ñoo safoo 88.5 di nuyu suñu PDG mu Diop Thiat di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom di nuyu suñu directeur Moustapha Thiam waaye itam di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni ñoo safoo suñu ay plateforme Facebook YouTube ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu itam ñi nga xamante ni ñoo safoo 88.5 ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom itam di am mbégte ci ñoom di am mbégte aussi di àndaat ak yéen seen émission confidence ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Alliance Les Baol waaye itam duñ ci wéet benn yoon tey dañ ciy ànd ak sunu xarit Koura Diop lañ ciy àndal ci émission confidence bi ñu fas yéene waxtaane violation conjugale nag buñ ko waxee xel yëpp dafay daal dem ci biir couple yi waaye itam dafay daal dem ci biir kër yi mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni bari na ñu koy dund ci seen ay biir néegu sëy te kenn yëgu ko waaye itam seen ngor ak seen jom moo tax ba duñ ko dénoncé kon dafay am solo confidence dikk ak yéen waxtaan ak askan bi waaye itam génn li nga xamante ni mooy ay problème ci biir famille biir couple yi waaye itam ci biir réew mi li nga xamante ni lépp injustice la rek ñu teg ko ci table bi bu ko defee ñu génne xalaat yi xalaatal ki nga xamante ni moo am jafe-jafe boobu wala xalaatal ki nga xamante ni mooy dund problème bi yooyu bu ko defee moom mu am ci xalaat ndax nii la te xalaat yooyu ngeen koy jox ci la mën a tabaxee avenir am waaye itam ci la mën a tabaxee dundam dinaa leen fii amatul xaru amatul gàddaay amatul génn réew mi amul dem fenn lépp mën nañ ko waxtaane ba ku nekk delluwaat sa xel ànd ak sa xel ci biir réew mi kon loolu mooy confidence loolu moo tax Baol Média créé émission bu mel nii ngir askan bi rek ndax dinaa leen Baol Média mooy première rajo digital fii ci diwaanu Baol waaye itam mooy rajo bi nga xamante ni mooy rajo askan bi ba tax na ay serveur am sax lépp mën nga jaar ci 200 francs rek nga dugg wax sa xalaat ci li nga xamante moom ngay ci émission bi loolu mooy émission confidence ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou ak sunu xarit dama tàmm doom bàyyi nag ndax war xaa waaw tey ma ànd ak Koura Diop di sunu xarit moom tamit dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo bu ko defee ñu dugg suñu débat. jërëjëf El Hadji Fallou ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziar di la sant bu baax di la gërëm waaye tamit di nuyu comme ni nga ko defee rek suñu mbokki auditeur auditrice mais tamit ak internautes yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp loolu li muy tekki rek mooy ni Baol Média ñëpp a ngi koy teewloo fii ci biir dëkk bi ci biir réew mi mais tamit ci àdduna wërngal këpp kon ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi comme ni ko sëñ Fallou defee léegi nuyu suñu kilifa yu baax yi yeewoo ci biir réew mi waaye ci biir gox bu sell bi di Touba Mbacké ñu ngi leen di nuyu te leen ñaanal suñu borom dëgëral leen waaye tamit kàttanal leen barke Cheikhul Khadim li nga xamante ni mooy naal yi nga xamante ni am nañ ko ci liggéey yëpp sëñ maam Diop tedd ja ñu ànd ko ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ba yan bi oyof lool ñu mën koo liggéey ci ni mu gën a rafet ñu ànd ko ak taalibe yëpp ginnaaw bi nga xamante ni nag sëñ Fallou wax nga ko tey indi nga thème bu am solo thème bu riche muy thème boo xamante ni yaakaar naa ne ku ci xool sa bopp di nga ci gis sa bopp muy thème violence conjugale muy loo xam ne du ma ne ci kër yëpp nga koy fekk waaye bari na ci kër yooyu dem fekk ko fa mais muy loo xam ne peut-être fa mu am fépp mënoo koo xam ndax comme ni nga ko waxee rek ñenn ñi seen bos day fës waaye ñu ci baree bari ci ñoom seen bos du fës ndax li tax du fës mooy dañuy bëgg dese ak seen ngor denc li nga xamante ni moom la ñuy dund waaye muy lu metti lu tiis loo xam ne tey bu ñu toogee jukki ko ci taabal ji waxtaanee ko dina bari ñoo xam ne dañ ci gis seen bopp bu baax a baax waral ñu di leen jaral yëkkati seen téléphone kon wootee comme ni nga ko waxee partagé ko ak ñun wax seen naqar ngir nag ñiy teewlu te am ci ay xalaat yu rafet ñu joxe ko kon loolu mooy thème bi tey violence conjugale muy violence yi nga xamante ni jigéen ñi ngi koy dund ci biir kër yi nga xamante ni fa la ñu nekk muy seen néegi sëy ñu fay sëy muy ay jafe-jafe ay tolof-tolof yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel guddi ak bëccëg suba ngoon loolu lépp tey lan moo koy waral ci yan anam lay amee ak tamit lan la mën a jur ne ay gàllankoor ak ñan ñoo koy dund ñu ngi leen di xaar bu ko defee ñoom ñëpp ñu dugg si rek tàbb si ci waxtaan wi ñu ànd yaatal ko ba mu yaatu sëñ Fallou yaakaar naa ni loolu la ñu amoon pour introduire ko bu ko defee rek ma bàyyi la nga tàmmale waxtaan wi. jërëjëf mbokki auditeur auditrice comme ni ma ko waxee woon rek dañ leen di jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfal Koura ci nuyoo bu am solo bi waaye itam ci dugg si bu am solo bi nga xamante ni am na ko
moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko wax dalal ak jàmm ci sa émission confidence nee naa la émission bi ñun dañ koy présenter rek waaye li ci gën a riis askan bi ñoo ko yor ndax askan bi ñoo ko safoo askan bi ñoo ko bëgg waaye itam askan bi ñoo koy dund ba tax na comme niñ koy faral di defee bu ñu indee suñu thème rek li ñuy daal di bëgg mooy ubbi suñu antenne jox leen suñu numéro téléphone pour ngeen mën a ànd ak ñun ci émission bi ndax loolu day waral ne émission bi yéen a ko moom ndax bu fekkoon ni da ngeen ci am wàll ñu am ci wàll bu ñu ubbee dañuy développé bu ñu développé ba sori doog leen di jox numéro bi waaye duñ def noonu bala ñuy ubbi comme ni ñu joxee thème bi noonu lañ leen di joxe numéro téléphone bi ngeen joxe seen ay xalaat danaa leen dañuy toog di wax rek waaye yéen a ñëpp xam-xam yéen a ñëpp xalaat ba tax na loolu moo tax ñu leen di jox suñu numéro di sàkku ngeen dugg joxe xalaat ci thème bi nga xamante ni dugal nañ ko ndax nee naa leen thème bi kenn ku nekk mën na ci jariñu rawatina ñi nga xamante ni ñooy dund lu mel nii kon dafay jaadu ngeen dugg ñu waxtaane ko ndax réewu Sénégal réew la boo xamante ni réeroo amut ñàkk waxtaan moo am te lépp fii lay amee ci Baol Média kon nañ koy waxtaane pour kenn ku nekk di ci mën a gis boppam te noonu lay demee ndax xam naa ne askan bi safoo nañ ko ba tax na ñuy waxtaane tey violation conjugale mu nekk loo xamante ni vraiment lu doy waar la comme ñun niñ koy faral di waxee heure bu amee nag ci couple nga la sa xel di dem parce que foofu la ëpp lu muy am te violation conjugale mën nañ ko tekki ci olof comme niñ ko jàppe wala niñ ko déggee ñun mu nekk loo xamante ni ay jafe-jafe la ay métital yoo xamante ni ay naqar yoo xamante ni ñu ngi koy dund ci biir couple yi yaa xam fu jigéen ki mu ngi koy dund ci biir wala sax ku góor ki mu ngi koy dund ci biir néegu sëyam ñu koy faral di gis ci réew mi mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni vraiment bari na lool nekk jafe-jafe aussi yoo xamante ni dafa jot mu jeex si suñu réew parce que réew Sénégal méritewul lu bon méritewul lu ñaaw parce que ñu baax ñoo fi sos parce que boo amee réew boo xamante ni Serigne Touba El Hadji Malick ak ñeneen jaar nañ fi man jàpp naa ne boobu réew méritewul lu bon lu baax rek da mérito ba tax na saa su nekk ñuy waxtaan ak askanu Sénégal pour que ñu mën di jëriñu donte ni sax mën naa ne émission bi yemul Sénégal waaye muy partout dans le monde ndax nee naa leen rajo télévision Baol Média mooy première rajo digitale fii ci diwaanu Bawol ni nga ñuy déggee noonu nga ñu mën di suivre duñu gis ci mboolem foo mën di nekk ci àdduna waaye ci sunu ay plateforme Facebook YouTube mu nekk lu am solo loo xamante ni dara waralu ko ngir bëgg askan bi di mën di jot ci li nga xamante ni mooy sunu ay programme mooy sunu ay émission yi nga xamante ni dara waralu ko lu dul askan bi dara waralu ko lu dul yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo 88.5 wala ngeen safoo sunu ay plateforme ba tax na mu nekk benn mbir boo xamante ni wax naa leen ko léegi ci sama njëlbeen lu doy waar la lu ñu war a pointer ñu bari parce que jàpp naa ne mbëggeel bu demee bay indi ay violation je pense que nekkatul mbëggeel nekkatul benn sëy boo xamante ni mbëggeel moo ko takkoon te jàpp naa ne mbëggeel lu mu sos rek war na mën a am finition boo xamante ni à chaque fois dañ ko ci sédd waaye bu demee ba léegi ñi nga xam ne ñooy nekk seen biir néegu sëy ñooy gën a am naqar que ñi nga xamante ni dañuy dund relation comme relation ni simple ñoom demaguñ ni ñu koy faral di waxee demaguñ jàkka di dund lu neex nga dem ci sa biir néegu sëy bi nga xamante ni suñu borom moo ko daganal ne yow kat da nga war a bëgg nit am droit dem sëyal ko ñu takk ko ci faratas yàlla sunnas Muhammad nga dem sëyal ko man jàpp naa ne boobu relation warul naqari boobu relation warul am ay métital donte ne nag suñu borom moo bind neex bind naqari mais bind neex bind naqari gi signifié wul ne jaam bi dafa war a teg moroomu jaam lu métti te loolu dañ koy faral di gis ci réew mi dafa mel ni réew mi ñoom dañuy nattonte seen biir dañuy tegante ay jafe-jafe seen biir te mu nekk lu mënoon a ñàkk parce que suñu borom moo ñu dàq teg ay jafe-jafe te teguñu ay jafe-jafe kon suñu borom bu la jàmmalee gis ñaar ñu bëggante ñu takk ko ci farata ngeen war a sëy ndax jigéen bi nga xam ne dafa bàyyi seen kër maanaam jóge kër ndeyam ñëw sa kër jàppe la waajur maanaam jël sa yaay ak sa papa def leen ay waajur ba pare bàyyi yaayam ak bàyyam fëla kon c'est-à-dire que mu matul kon ñàkk matam moo tax ñu indi ko yow mi nga xamante ni aussi yaa ko takk indi ko si biir kër bi man je pense que war nga ko mën a comprendre je pense que war nga mën a nekk nit boo xamante da nga koy mottali bàyyi erreur am yi nga xamante moom mu koy def yow nga comprendre ko ba mën koo delloo recadrer ko ba moom du xalaataat def erreur yooyu waaye bu fekkee ne à chaque fois bu defee benn erreur bu ndaw doo ko faje dara lu dul rapport de force nga koy faje doo ko faje dara lu dul ay métital yoo xamante ni ay torture yoo xamante ni à chaque fois da nga koy teg ci kaw mu nekk lu doy waar loo xamante ni vraiment dañ koy naqarlu vraiment ñu bari ñu ngi koy naqarlu parce que niñ koy dundee dafa metti te liñ naan trop c'est trop vraiment dafa ëpp ba tax na ñun moom xam naa ne luñ ci mën di développer li kuréel di développer moo koy ëpp solo foofu parce que ñun naa leen ñun ab ndonga lañ ci mbir mi à chaque fois moo tax ñuy sàkkoo auditeurs ak auditrices yi di dugg di participer ci émission bi ndax nee naa leen ñun li ñuy wax yéen ñu ko gën a xam kon dafay am solo ngeen di participer ci 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee ñu ànd ak yéen seen émission confidence ñu waxtaanee violation conjugale ñu jox
ki nga xamante ni mooy sunu xarit Koura mi ñu àndal ci émission bi mu nekk koo xamante ni macha allah moom bu développé rek ngeen xam ne développé na kon dañ koy daal di bàyyi mu développé ci sunu thème bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane ak yéen. waaw jërëjëf Sëñ Fallou jërëjëf ci analyse bu am solo bi nga xamante ne ni def nga ko ci thème bi muy analyse boo xam ne yaakaar naa ni doy na sëkk rek ci analyse ñu teewlu ko déglu ko ndax dafa yaatale thème bi nag doon thème bu am solo comme ni nga ko waxee ndax violence conjugale moom saa yoo ko waxee rek sa xel du dem ci lenn lu dul néegu sëy diggante ñaari way dencante te ñaari loolu saa yoo ko gisee rek am na lu koy waral li koy waral nag bari goo xam ne xëy na ñun lenn rek lañ ci mën a wax waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu déglu la ca ëpp ñoom ñoo ko xam ndax xel ak xalaat moom mënta doy comme ni nga ko waxee ñoom ñoo ñuy mottali ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp di ñu déglu te incha allah xam naa ne danañ ko def ndax waxtaan wi ñor na leen soxal na leen ndax lii nga xam ne moom lañ teg tey di ko waxtaanee kenn ku nekk foo mën a nekk rek soxal na la mbaab ak soxal na la ku sës ci yow ba tax kon nga war caa mën a wax. violence conjugale nag ñun liñ ci mën a teg ci ay wax ci ay leeral yaakaar naa ni yomb na ndax lu bari ñi ngi ciy teg bët mais am na loo xam ne tamit ñi ngi koy dégg muy loo xam ne lépp mën nañ koo jël teg ko ci taabal ji waxtaane ko man nag sama xalaat ci thème bi ak li nga xamante ni moom mooy violence conjugale ak ñi koy dund mooy ni li koy mën a waral rek boo ko xoolee ba ca biir du dara lu dut ñàkk ay mbala bokk ñàkk bokk ay gis-gis ñàkk bokk ay xalaat ñàkk bokk ay jëmukaay loolu nag lenn rek moo ko mën a waral te li ko mën a waral mooy des fois da ngay gis ñu boole ñaari nit ñoo xam ne ca njëlbeen xëy na kenn ku ci nekk am na loo nëbbaloon sa morom bu ko defee buñ demee ba ca biir liñ naan jikko moom lu mu yàgg-yàgg boo ko xaarloo ca bunt ba mën na la faa xaar waaye lu mu yàgg-yàgg dalay fekk si boo génnut bu ko defee kenn ku nekk bu dee am nga loo nëbbal sa morom rek ak lu mu yàgg-yàgg la nga nëbboon faw day génn te buy génn doo xam fan lay jaar su boobaa nag bu ngeen amut maîtrise dëgg mën a am contrôle dëgg ci seen bopp ba mën a kenn ku nekk lay sa faiblesse nga fexe koo denc sa faiblesse yi moroom nga xool ci sa faiblesse ba mën koo dékku su boobaa problème day am kon loolu mooy waral ñaare yenn xët-xët yi di am yenn jàppante yi di am ci booy xool li koy waral sax ñaare lu ñàkk solo lay doon doo xam ne xëy na buñ ko waxtaane woon terrain d'entente mën naa am waaye ñaar ñoo xam ne bokkuñu jëmukaay bokkuñu philosophie pour ñu mën a waxtaan ci seen biir mën a teg lu antu day jafe kon day baax ab diggante ba lañ koo doxal ba yu mel noonu mën caa ami ëllëg te yu mel noonu bu amee da nga xam fu muy commencé waaye mënoo xam fa muy yem day baax kon ñu koy seet ca njëlbeen ndax li ñuy wax rek lu feeñ ci sëy moom nuyoo woon na ca ngoro ga waaye daa mel dañ koo fayut kon buñ ko dee seet ko les moindres détails yépp ñu xool ko ba gis ne ñaar ñi kat compatibilité am na ci seen diggante kon ànd war naa mën a am ci seen diggante déggoo war naa mën a am ci seen diggante leneen lu ñëw ëllëg lu leen mën a perturber ak lu mën a doon danañ am force nécessaire ba mën koo dékku ba mën koo affronter mais bu fekkee ne dañuy xool ci lu mel ni ay alal mbaa ñuy xool ci juddu mbaa ñuy xool ci yeneen détails yoo xam ne peut-être du farata ba boole ñaari nit ñoo xam ne bokkuñu jikko ala kulli haal bu lu mel ni amee rek ay jafe-jafe day am ëllëg jafe-jafe yooyu nag bu amee yaakaar naa ne wërta bett kenn kon Sëñ Fallu comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne violence conjugale moom waxtaan la woo xam ne mën naa am tàmbali waaye tey mënta am yemukaay ndax kenn ku nekk foo mën a nekk yaa ngi koy dund way laa sa morom mi ngi koy dund bu ko defee xanaa ñu jébbalaat la kàddu gi rek bu ko defee nga am leneen loo ci dolli ndax waxtaan wi moom du jeex incha allah. jërëjëf xuj Koura comme ni ma koy waxee rek wax dëgg yàlla moom mënu fee ñàkk waaw te mbokki auditeurs yi xam nañ ne boroom xam-xam mooy wax waaw ñun moom as ndonga lañ ci mbir mi wax dëgg yàlla violation conjugale nag comme ni mu ko développé wax dëgg yàlla noonu la bari na loo xamante ni gars yi teg nañ ci suñu bët am na ci loo xamante ni aussi ñu ngi koy dégg ci réew mi parce que Sénégal la benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lu fi yendu ci nit fanaan ci keneen parce que noonu lay demee donc li ci am solo mooy góor ñi xam ne joxuñu leen ay mala ñu jégalu ci kàddu bi joxuñu leen ay mala yoo xam ne dañoo jàpp ne à chaque fois dañ leen war teg ay métital parce que jigéen sa soxna man jàpp naa ne trésor la ci yow
te trésor kenn ku nekk war na ko mën a fonk parce que ki la may doom maanaam li nga xamante ni moo gën a doy waar ci àdduna ki la bëgg ñëw amal la doom sa biir kër kooku mënatoo koo fay dara te jigéen bi nga xamante ni dafa jàpp ne yow kese yaa nekk ci àdduna mu bëgg la fas yéene sëy ak yow fas yéene nekk ak yow ba suñ borom dogal lépp mu ñëw nekk sa biir néegu sëy man kooku loo ko defal ci teraanga rek man jàpp naa ne mooy jarul nga koy tiitaroo jarul nga koy kii ba tax na lépp lu mu def ci ay bêtises tamit war na tax yow nga mën ko comprendre ci ay yenn domaine parce que jigéen matul wax naa leen ko ndax ñàkk matam moo war a ñu jëlee ko kër yaayam indi ko ci biir kër gi le fait que nag jëlee ko kër yaayam indi ko ci biir sa biir kër mu nekk fi ngir fas yéene la sëyal yow war nga mën a am benn compréhension boo xamante war nga ci yor soxna beneen bi mooy dafa am ay góor yàlla yoo xamante ni peut-être dañoo xamul nan la ñu yore soxna parce que loolu dafa bëri ci réew mi des fois te wéjur yi nga xamante ñoo war na xamal seen ay doom nan la ñu war a yore soxna da cee bëri ñoo xamante ni jàngalatuñu seen doom ne leen nii kat ak nii la ñu war a yore soxna léegi nag comme que def leen loolu da ciy am ñoo xamante ni xamuñu nuñ koy yoree dañuy jàpp ne ku def erreur rek da nga ko war a fekk ci erreur boobu ku def loo xam waru koo def rek da nga ko war a fekk ci te alors que warul demee noonu parce que ànd boo xamante ni ala kuli aali boo sañoon du masa dakk day continuer ba alaa yawmi din kon jàpp naa ne boobu ànd compréhension war na ci am boobu ànd aussi war na nekk ànd boo xamante ni kenn ku nekk dafay comprendre morom mi ndax bu ñuy wax relation je pense que nekkul relation boo xamante ni nekkul loo xamante ni dañuy dund pour di def yëf yoo xamante ni dëppoowut ak li suñu borom bëgg mais da ngeen war a ànd pour kenn ku nekk xam sa jikkoy morom kenn ku nekk war a xam sa morom nan nga mën a dundee ak moom ëllëg bu nekkee sa biir néegu sëy le fait que nag nga dund ak moom loolu ngeen nekk si relation bu benn bi suñu borom daganal seen diggante man jàpp naa ne au moins war ngeen a xamante seen ay jikko kenn ku nekk war na mën a comprendre morom ba yenn yi du ngeen ci egg bu ko defee parents yi aussi bañ a génne seen loxo ci sëy yi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy sëy léegi ndax heure bu ñu génnee seen loxo ci sëy yi rek problème day démarrer ndax ñoom ñoo xam lu baree bari ndax ñi nga xam ne ñooy góor ñi léegi da cee bëri ñoo xam xamatuñ ni yore seen jabar jigéen ñi tamit xamatuñ nan la ñu war a sëy jàpp nañ ne lépp dañ koo teg ci ay yenn mbumbaay yi ak yenn te alors que demul noonu sëy dafa am ay sart dafa am ay mbir yoo xamante ni à chaque fois dañ ko war di waxtaane mais waruñu koy faje ci doole waruñu koy faje ci ay dóor waruñu ko faje ci ay kàddu yu ñaaw mais à chaque fois nañuy xool ba nan la gën a rafete nan lañ ko war a mën a waxtaane ba nga xamante ni déggoo dina ci am juboo dina ci am ba kenn ku nekk erreur ba nga defoon ba problème boobu am erreur boobu dootu am mais bu fekkee ne da nga koy faje fitna da nga koy faje ay dóor jàppal ne ni nga ko faje ay dóor tey suba noonu la ko mën a defewaat nga fajewaat ko ay dóor parce que nit ku nekk des fois dafay am fu muy toll dafay siisu maanaam li mu ñuy wax dafa sës te ku sës ku nekk dafay mujj wane boppam donc kon da ciy am solo ñi nga xam ne ñooy góor ñi ñu comprendre seen soxna yi ñu am compréhension boo xamante ni dafay permettre tey jigéen gi nga xamante ni moo nekk sa biir kër daf lay ñume jigéen gi fi nekk sa biir kër bépp problème bu mu am day am fit wax la ko mais bu fekkee da nga nekk sa biir kër yor sa soxna ci biir kër gi nga nekk moom ci biir kër gi ba pare yow tey li nga xamante ni war na la ci diggante ak moom doo ko def ba pare nga bëgg koo teg ay conditions yoo xamante dafay nekk conditions yu sévères bari na ci tey ay góor yoo xamante tey bu seen soxna bu gisee seen ree peut-être dafa génn ci mbedd mi wala mu gis sa soxna nekk ci ay naqar mu ree bari na ci loolu léegi ki nga takk sa biir kër ba pare te heure boo bégee day am heure boo bégee moom dafa am naqar sa soxna dafa am naqar nga doog di bég loolu ban sëy la est-ce que tamit sëy bi nga xam ne da koo nar a teg ci ay métital teg ci ay nattu est-ce que tas maam nga may ko baatam mu dem seen kër dundaat leneen est-ce que gënul yomb nga nekk ci biir kër gi di ko torturer maam du ma la jariñoo waaye keneen du la jariñoo jàpp di dóor jàpp di wax lu ñaaw jàpp di xas te alors que li gën a fort ci moom yow yaa ko jël ci moom mu nekk loo xamante ni mënatu koo am parce que la gën a fort ci moom jël nga ko kon kooku war nga ko mën a jox worma war nga ko mën a jox cër war nga ko mën a respecter war nga ko mën a doyloo ci mais aussi war nga mën a am confiance parce que boo xoolee tey relation ci bari maanaam sëy yu ci bari manque confiance dafay waral yenn problème yi di démarrer ci biir néegu sëy bi mais ki nga takk jëlee ko sa kër papaam nga indi ko ba sa biir kër ngeen nekk lu yàgg nga takk ko muy dund ak yow ci biir kër gi boo amul ci moom confiance ba si foofu man jàpp naa ne jarul nga koy takk parce que confiance mooy priorité confiance mooy yor lépp ci àdduna mais bu fekkee ne amoo ci moom confiance takk ko ba pare di indi ay jalousie ci biir réewu sëy bi dafay indi ay problème yoo xamante ni mën na indi métital bu nekk nga ko koy def te alors que demeewul noonu il faut que ngeen di ubbi seen bëri mais aussi ngeen ubbi seen ay xel ubbi seen kanam yi pour di mën a waxtaan ak jigéen ñi pour di mën a waxtaan ak seen soxna yi pour ñoom ñu xam fi ñuy teg seen tànk pour ñoom ñu ñemee leen ba problème bu ñu mën di am dañ la koy egg problème boo xamante ni rek ñoom am nañ ko dañ la koy mën a egg bu ko defee bu ngeen ci waxtaanee mën ngeen a bañ a egg ci yenn mbir yi mën ngeen a bañ a egg ci yenn métital mais bu fekkee ne da ngay tëj sa kanam bu fekkee nag toujours yaa ngi ñàngal ci kanam bu fekkee toujours yaa ngi koy wan jikko yaa ngi koy wan ni nga mel yaa ngi koy wan nii la ak nii problème mënul jóg foofu te man jàpp naa ne góor warul mën a am jaay personnalité warul mën a am jaay maanaa ci kanam soxnaam parce que ñoom ñaar réeróo ñu ci dara donc comme que nag yàlla def na ngeen bëggante ba suñu borom takk sëy ba ngeen nekk
mu rafet moo gën muy ngeen di xool lu koy gën a ñoŋal lu koy gën a naysal lu koy gën a neexal loolu mooy priorité bi mais bu fekkee ne yaa ngi jaay te yow li ngay jaay ñàng ci biir kër gi boo génnee ci mbedd mi da ngay mel ni xarum yow dañ lay diri di la yóbbu fu nekk ngay nangu lu nekk te loolu yëpp amul njariñ te fa mu waree woon defoo ko ndax nee naa leen góor bi ñuy naw dëgg mooy bi nga xam ne dañuy gis soxnaam mu mel na mu war a mel maanaam mu taaru lool jekk te heure boo ko gisee nawloo ko pourquoi parce que na ko jëkkëram di toppatoo loolu la góor ñi di rawantee mais léegi góor ñi kenn jaayul maa mën a dóor sama jabar damaa ragal sama jabar ñëwew mu yooyu yëpp amatul njariñ parce que li tax amul njariñ mooy loolu nekkul li nga xamante ne moom la nit ñi di xool ci nit ki kon li fi am solo mooy nga toppatoo sa jabar bu génnee ci mbedd mi koo gis daf lay naw ndax li ñu lay nawee yow ko góor ki kat sa soxna la nekk te yaa ko ci mën a def mais le fait que nag defoo ko sa soxna kenn du la naw te boo nekkee ci biir kër gi di jaay nii laa mel ak nee laa mel dafay indi ay problèmes yoo xamante ni à chaque fois du ngeen tàggoo di indi ay réeru du ngeen tàggoo di am ay problèmes yoo xamante ni vraiment dafay nekk problème yoo xamante ni jalousie moo koy waral ay manque de confiance yooyu te mën na ñàkk beneen point bi mooy li nga xamante ni dañ koy wax ci ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi sëy parce que des fois problème yu bëri ñoom tamit dafay jóge ci ñoom ndax buñ ne sëy du dem seeti du dem xooli mu neex ngay dund mu neex bu naqaree nga wane beneen jikko déedéet parce que sëy loolu la làmboo ndax boo ne asalaamaaleykum mën na neex mais aussi boo ne asalaamaaleykum mën na métti te boo dem ba ci biir aussi mën na neex donc li ci am solo mooy que yow mi nga xam ne yaay ku jigéen ki bëgg a sëy góorgóorlu ba ni nga ko bëggee nga dem nga xool mu neex ak mu naqar da nga war a toog mais fekk dafa neex ngay dund muy neex kenn coow du jub dara du jub ndax mu ngi neex mais heure bu naqaree rek ñu dégg la heure bu naqaree nga wane sa jikko bi nga mel heure bu sa jëkkër amul boo ko laajee amul rek nga wane beneen jikko nga wax leneen nga xas indi kàddu mu ñaaw indi kàddu boo mën a xalaat rek da nga koy indi mu nekk loo xamante ni doxalu tëb sëy da ngay boole mu neex boole mu naqari ndax ka muñ dana muñ bu yàggee mais bu fekkee ne à chaque fois yow mi nga xamante ni yaa nekk sa biir néegu sëy bu neexee rek lañ lay dégg buñ leexee gën la dégg te bu naqaree rek lañ lay dégg dafay nekk loo xamante ni nekkatul sëy te yàlla tax dafay tënku te toujours yàlla mu ngi fi parce que yàlla du fi jóg yàlla mu ngi fi à chaque fois te bu fekkee da ngay sëy te yàlla tax man jàpp naa ne kon waroo mën a changer dara warul mën a fokk sa bët comme niñ koy waxee ci olof maa ngi koy jéggalu donc bu fekkee ne nag yow da nga am benn changement boo xamante da nga koy def ci sa jikko ci bu neex ak bu naqare problème day am mais aussi boo nekkee jigéen da ngay téye sa tànk parce que jigéen buy sëy bokkul ak jigéen boo xamante ni sëyagul mais da ngay téye sa tànk te sa relation ak góor yenn yi nga xamante ni am nga ko nga wàññi ko parce que mënoo da nga am borom kër fas yéenee sëy ak moom di nekk ak moom ngeen di sëy ba pare nag nga bëgg am ay xarit yu góor yoo xamante ni peut-être méngoo ak ñoom objectif ngay nekk ak ay xarit yu jigéen yoo xamante ni bëgguñu sa borom kër sa relation neexu leen sëy bi ngay sëy ak sa borom kër neexu leen ba pare nga bëgg di ànd ak ñoom duñ tàggoog di la bëkkale ak sa borom kër te buñ la bëkkalee ak sa borom kër li ngay gëm da ngay jàpp ne mooy lu gën te parce que olof Njaay daf ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel te loolu ñuy dugal sa xel da ngay dem ba mujj ko gëm pourquoi ngay gëm parce que ñoom dafa la mujjee ëpp doole li tax mu la ëpp doole mooy à chaque fois yaa ngi toog ak ñoom à chaque fois yaa ngi partager ak ñoom WhatsApp wala ngay partager ak ñoom par téléphone ñu lay dugal loo xamante ni li ñu bëggoon tey mooy yow ngay taxawal ci mbedd mi li ñu bëggoon tey mooy nga nekk sa kër yaay maanaam tas sëy boobu dootul continuer kon ñooñu boo leen dégloo sa sëy dafay yomba yàqu donc moo tax boo nekkee jigéen di sëy waroo bëri ay xarit waroo bëri ak dox da nga war a wàññi sa tànk wàññi say xarit wàññi say wax wàññi sa yu bëree da nga ko war a wàññi ndax li tax nga koy wàññi mooy ñi ngay waxal peut-être xamoo yan position lañ nekk sa couple yan position lañ lan ban solution lañ am sa couple donc dafay am solo yow mi nga xamante yaa jigéen nga gën a téye sa bopp mais aussi nga gën a am fulla téye sa borom kër te xam ne yàlla moo leen boole comme que nag yow da nga bàyyi seen kër ñëw ci këram war nga mën a am fulla bu toll ni am fi njaboot gu barke googu nag dara mayew ko lu dul nga jaamu sa jëkkër maanaam nga jaamu ko mooy lépp lu mu la digal nga nekk ca ci lu baax lu dëppoo li sunu borom wax nga nekk ca lépp loo xamante tere na la ko ci lu bon nga bàyyi ko dafay am solo waaye bu fekkee nag à chaque fois yaa ngi bàyyi xel ñiy wax yaa ngi bàyyi xel waa mbedd mi yaa ngi bàyyi xel ennemi yi yaa ngi bàyyi xel ñi lay bëggul te bëgguñu la yooyu yëpp boo ko dee bàyyi xel doo tàggoog am ay problème sa biir nekku sëy te problème ma ngay am yow yaa ko souffrir yow ak sa borom kër ñoom bu ñu la ko xasee xelal dem nañ lijjanteetuñu la te ñoom ñu ngi ci seen yeneen gaam donc yow mi jigéen dafay am solo nga yor benn dégg-dégg muy lan dégg-déggu sa borom kër parce que dégg-dégg sa borom kër moo lay jariñ ndax moom moo la bëgg ba ënd la ci biir kër bi donc dafay am solo ngeen di ci bàyyi xel bokk yi comme niñ koy faral di waxee rek seen émission confidence la ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou ak Koura Diop comme niñ koy waxee rek ak Koura Diop lañ ci àndal di wax ne képp ku bëgg a participer mën nga jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ñuy waxtaane violation conjugale yi nga xamante ñu ngi koy faral di gis ci biir néegu sëy yi nga xamante ñu ngi koy gis ci biir kër yi mu nekk loo xamante ni lu doy waar la lu ñuy faral di gis la lu bari la ci réew mi moom la ñuy waxtaane comme niñ koy waxee rek xam naa man damay làmbatu di wax rek waaye Koura bu dikkee rek ngeen xam ne dikk na kon Koura affaire yi mu ngi doon violation conjugale nekk na loo xamante ni vraiment lu lëmbee réew mi la waaye itam lu jaxase biir kër yi la lëmbee na réew mi jaxase na biir kër yi
fi nga daanelee rek foofu laa yëkkatee Sëñ Fallu, waaye nag dama lay santaat bu baax a baax ci analyse yu am solo yi nga xamante ni def nga ko, ndax nag danga làmb ci ñaari côté yépp, ndax munoo wax ci diggante ñaari way dencante, wax ci seeni problème, wax ci seeni jafe-jafe te waxoo seeni responsabilité kenn ku ci nekk. ndax nag kenn ku ci nekk da nga cee am responsabilité bu mag a mag te yaakaar naa li nga ci wax dafa doy sëkk. leneen luñ ci dolli xanaa ñambaas rek lay doon, waaye nag comme niñ koy waxee rek ñambaas moom mënta yàq sër, kon xanaa du ko war a mën a yàq, waaye wax ji lépp mat na, lépp leer na macha allah. kon tey li nga xamante ne nii expliqué nga ko te mu jëm ci diggante ku góor ak ku jigéen ak ni ñu war a doxalee, dafa am ci say kàddu baat yu am solo yoo xam ne dama ko cee jàppee, ndax dangay wax ci sa biir wax ma dégg ci baatu mat, ndax bu fekkonte ne nii ñiy dund ci kaw suuf ñëpp mat nañ kon kenn du soxla ku la mottali, waaye dafa mel ni ñàkk a mat gu ñu ñàkk a mat moo tax suñu borom boole ay nit ngir ñuy mottalante nag bu dee am rek dafa fekk ni kon kenn ku nekk am nga loo dese loo xam ne mi ngi ci sa morom, yàlla boole leen bu ko defee kenn ku nekk li nga manqué sa morom jox la ko ba mu doy sëkk. bu fekkente ni nag loolu xam nañ ko di dund ci dundin woowu rek yaakaar naa ne problème du am, jafe-jafe du am. bu dee ci suñ mbokku jigéen ñi nag man foofu laay njëkkee, ndax ba ngay wax dangaa njëkkee ci sa mbokki góor ñi te wax dëgg yàlla loolu tamit lu am solo la, ndax day baaxit kenn ku nekk lay fotam rek nga won ko xamal ko ne ko kat carrément fii nga war a yem, boo ko jéggee rek jégg nga ligne bi. kon ñun tamit suñu mbokki jigéen ñi dafa am lu am solo loo xam ne daf leen a war te tey ji dafa mel ni ñu ci baree bari ci ñoom, ndax nag du ñëpp ci ñi ma ko sañ a wax, ñu ci baree bari ci ñoom sëyatuñu, waaye dafa mel ni dañuy seeti rek. li ñuy seeti nag buñ ko dajee xam ne daj nañ ko toog, waaye buñ ko dajutit xam ne dajuñ ko, bu ko defee ñu commencé indi ay jalt di indi ay jafe-jafe yoo xamante ne nii mooy dem ba jural leen loo xam ne duñu xam lan la. ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne nii laata muy dugg ci sëy aventure bu nekk dund na ko, daana am xaalis fu mu toll, daawut soxla dara mu jafe ko, fu mu toll daan yor lu mu bëgg, fu mu bëgg a dem fa, am xelam di dal, yàlla dogal mu dem ba dugg ci sëy, yàlla boole ko ak koo xam ne loxoom jotut ginnaawam, kooku pour mu nekk ak kooku day jafe. bu comprendre ante dëgg-dëgg amut, bu bëgg te yàlla tax amut ci diggante bi rek pour mu nekk ak moom day jafe. bu fekkee nag dafa maam yàlla da ko boole ak góor goo xamante ni moom it neexut deret, faw jafe-jafe day am, ndax say bëgg-bëgg day bari, doo ko mën a wàññi, doo ko mën a limité. mbaa boo ko bëggee limité du sotti, ndax li nga xas tàmm ba noppi moo tax booy tàmmal lu baax, booy tàmmal lu rafet, nit booy jikkowoo da nga jikkowoo lu baax loo xam ne feneen foo mën a dem mën ko faa yóbbu. mais bu fekkee da ngaa jikkowoo foo toll di yor, foo toll sa xel di dal, nga dem ba dugg ci biir néegu sa yaakaar ne la nga daan dund démb ak barki démb moom ngay dund tey, bu boobaa problème rek la lay jural. bu ko defee nag ka nga nekkal bu fekkente ni doonut ku dal dëgg, pour jafe-jafe am sa diggante ak moom day yomb. waaye tamit day baax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci biir kër yi di waajur yi ñu xool bu baax responsabilité bi nga xamante ni mooy seen bos, ndax nag neexut a wax ndax ay waajur lañ, te waajur moom nu mën a mel waajur la, waaye boo ko seetee ba ci biir bari na ci ay kër yu tas yoo xamante ni boo ca génnee loxo bu waajur mën naa ne beneen loxo du ca des, ndax lu ci baree bari ñoom ñoo koy yëngal, lu ci bari ñoo koy jaxase. neexut a wax nag ndax waajur yépp ñi ngi fi, suñuy waajur lañ, kon bu ñu sañoon lu rafet rek la ñuy wax ci ñoom, waaye daf ci am, ndax ceeb boo gis rek am nay tànnit, kon daf cee am ñoo xamante ne nii ni ñuy doxalee ci seen sëyi doom yi, wax nga ko sànq, dañoo war a def seen loxo ci seen sëyi doom yi, dëgg la, waaye ci ban anam, loolu mooy laaj bi. defin bi mooy lan? ki nga xam ne moo jóge kër ndeyam ak baayam ñëw sa kër doom, nga def ko ni nga def sa doom ju jigéen, waaye sa doom it nga fexe ba li mu warloo ak soxnaam si mu di ko def, nga fexe ba sa goro bi saa bu wàccee yoon nga woo ko ba mu ñëw nga teg ko ci yoon, ndax nag jigéen moom matut, ñàkk matam moo tax ñu di ko jële kër ndeyam ak kër baayam di ko indi ci kër gi. kon bu matoon loolu yépp du am. bu ko defee yow mi nga xamante ni yow yaa koy dalal di gorom, nga jàppale ko te xam ne sa doom a ngi ci kër keneen te bëgg nga ko koy traitance bu baax, kon loolu tamit dafa mat di bàyyi xel. waaye su fekkente ne neneen ngay dugale sa loxo ci sa sëyub doom te muy di lijjanti digganteem ak soxnaam bay lijjanti loo xam ne sax xëy na mënoon na la caa bañ a fekk, loolu yépp day mujj indi ay histoire. bu boobaa nag bu fekkente ni da nga ko seq ak goro boo xam ne ab yaram dafa des, ndax xëy na fa mu jóge dañ ko tàggat bu baax, wala donte tàggat nañ ko tàggat bu baax mbedd mi da ko yàq, wala ay yeneen jikko da ko dem jëli ji feneen def ko ci boppam,
ba waral saa bu toogee ak yow di waxee ak yow neneen wala muy comporté woo ak yow neneen su boobaa rek problème day am ci digganteem ak borom këram ndax nag kenn bëggut ku jóge fële rek ñëw di fontoo sa yaay mbaa mu koy këll-këllee mbaa muy am nenn nu muy doxalee ak moom loolu moom neexut ci xol kenn bëgg ko kon erreur bi day am ci ñi nga xamante ni ñooy mag ñi nekk ci kër yi loolu mooy waral lu ci baree bari tey ci diggante xale yi sëy ay histoire di am waaye nag ñun jigéen ñi nga xamante ne ni ñun ñooy nekk ci kër yi képp ku muñut Sëñ Fallu wax na ko léegi doo mooñ te ku liggéeyut moom munoo yaakaar ab añ kon yow yaa war a góorgóorlu te xam ne ka nga bàyyi sa kër ak ki nga fekk si ñoo yem képp te ki nga fekk si boo ko defee ni ka nga bàyyi sa kër rek doo am benn jafe-jafe sa diggante ak ki nga nekkal ndax góor moom ak lu mu mën a mel rek bëgg na yaayam te yaakaar naa ku ko toppatool yaayam ku ko toppatool baayam ku ko toppatool ay mbokkam lu mu naqari deret ak jikko joo mën a am na ci ñoo xamante ni danañ la ko mën a muñal waaye am na ci ñoo xamante ni nag wax dëgg yàlla am na nooy mel ak sa diggante ak seen yaay wala sa diggante ak seen baay wala ak sa diggante ak seeni jigéen rek bu boobaa jafe-jafe day am ndax loolu duñ ko mën a muñ ndax am na ñoo xam ne li ñu mën a muñ ci seen soxna mënuñ koo muñ ci seen yaay loolu day am góor ñoo xamante ni tey lu nekk mën nga leen koo def ñu muñal la ko waaye nag boo bëggee jéggi ligne rouge boobu di jàll ci feneen nag su boobaa problème day am mooy waral des fois ngay dégg dóor na soxnaam gaañ na ko bu ko defee nag ay jafe-jafe dong la lay indilaat yow ko góor ki tey nag dafa mel ni droit des femmes bi ñuy wax dafa dem ba may fit jigéen ñëpp waral lu neex waay def ndax jigéen day toog tooñ borom këram tooñ gu fës tooñ goo xamante ne nii képp ku ko gis mën cee teg baaraam xam ne kii kat dafa tooñ muy tooñ goo xamante ne nii peut-être démb dañ ko daan lijjanti mën nañ koo lijjanti ci lu dul ay dóor nag dëgg la waaye mën nañ koo lijjanti tamit ci lijjanti boo xamante ne nii day tege ci yoon ngir ëllëg leneen bañ a am waaye tey jigéen mooy tëb ci kanamu borom këram wax ko lu ko neex tiim ko saaga ko wax ko loo xamante ne nii amut keneen ku sañ a taxaw di ko wax bu ko defee yu mel noonu seytaane bari doole goo xamante ne nii booy réagir sax sa dootoo ko tey ndax dootoo àndati ak sa sago bay réagir bu ko defee mën nga koo def loo xamante ni bëggoo ko woon ay problème nag topp la yoon topp la nga nekk ci yéegal wàcc jàppal bàyyi yoo xamante ne nii ay jafe-jafe rek leen di indil kon daal damay wax di ñaaxaat bu baax a baax sama mbokk jigéen ñi man ñoom laay waxal donte nag am na ci góor ñoo xamante ne nii doy nañ waar ba fa fu doy waar yam loolu moom yaakaar naa ni Sëñ Fall lim ci wax jarul sax ma ciy dellusiwaat waaye man ci sama mbokk jigéen ñi laay wax ñoom ci seen wàllu bopp nañu gën a góorgóorlu te xam ne képp ku liggéey lu mu yàgg sa liggéey di nga gis résultat ba ndax ci say doom lay feeñ te yaakaar naa ni képp ku jóge sa kër baay di dem ci kër baayi jàmbur rek ñaan nga fa yàlla njaboot gu baax nag yaa ko fay liggéey boo ko fa bëggee am boo ko fa bëgguta am nag doo ko fa liggéey la nga fa ji rek bu soobee yàlla loolu rek moom nga fay bay kon yaakaar naa ne loolu tamit mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ñu jël rek ne yoon may nañu lépp kon nañ jël lépp lu neex waay def lu neex waay wax sa borom kër te dara du la ci fekk mbaa boog lu la ci mën a fekk ëllëg problème yëpp ci kawam lay dalaat waaye boobaa na la wóor ne lu mu yàgg problème yooyu lu metti tamit ci say doom rek lay feeñiwaat kon yaakaar naa loolu tamit lu jara bàyyi xel la sama mbokk jigéen ñi ma leen ci ñaaxaat bu baax a baax jigéen nag moom bu dëngee ba doy waar ba naqaree jubbanti defaraat ko day jafe ndax yaakaar naa ne jële góor gu wàcc yoon nga teg ko ci yoon moo gën a yomb jigéen ju wàcc yoon nga di ko teg ci yoon ndax dañ koy wax sax jigéen ju baaxut moom maa ngi jéggalu sax ci kàddu gi moog bañ buy méttee yam wekki sànni rek ndax boo ko defut lu mu yàgg lu bu seddeet lu mu yàgg day dellusiwaat kon loolu ñun ñoo war a mën a fexe ba bañal ko suñ bopp ñoo war a mën a fexe ba habitude yooyu noonu nga xamante ni moom la ñu am ba ñu maanaam jël tampon boobu teg ko ci suñu kaw ba fépp fu ñu mën a dem goon kàddu googu rek la ñuy dégg ñun ñoo mën a fexe ba raxas loolu ndax jigéen moom lépp lu mu bëgg rek war na ko mën a am lépp lu mu sabab lu ne bu ca góorgóorloo war na ko mën a am moo xam ku mu mën a dajal ndax mën ngaa taseeg ku baax waaye mën ngaa taseeg tamit koo xam ne day mel ni neen waaye neen nu mën a mel rek boo ko jàppale ko te yàlla tax nga jubbanti ko day yomb lool ndax suñu borom moo def loolu moo teg jigéen foo xamante ne nii fu kawe la jox ko valeur bu mag a mag jox ko doole joo xamante ne nii lépp lu mu bëgg ci ki mu nekkal rek mën na koo am ci moom mën na ko fekk fenn jële ko fa yóbbu ko feneen
te loolu yàlla moo ko dogal comme nag yàlla may na la loolu may la kàttan googu yow yaa war a góorgóorlu ci kàttan googu bañ a xeeb sa bopp bañ a wàcce sa bopp bañ a ñàkkal sa bopp fayda yóbbu sa bopp fa la yàlla yóbbu te xam ne yàlla moo la fa teg loolu moom soo ko defee rek incha allah yaakaar naa ne jàmm rek ngay am ki nga ko seqal tamit dina dem ba xam ne man kat kii ma ko seqal ndekete góor dëgg la ndekete nit ku baax dëgg la kuy jàpp ku baax mën nga koo téye te xam ne boo ko téye nga ku baax waaye ku ko bàyyit bàyyi ku baax te képp kuy góor ku ne moom la nga bëgg rek mooy ki ngay nekkal doon ku baax ndax bëgg nga yow tamit ëllëg nga am njaboot gu baax te yaakaar naa ne soxna su mel neneen moom saa yoo ko amee rek lu mu yàgg-yàgg day feeñ ci say doom te loolu tamit doo ko bëgg kon problème yi am ci diggante ci diggante couple yi problème yooyu du intéressé rek ku góor ki yem ci waaye du intéressé rek tamit ku jigéen ki yem ci moo tax yow ku góor ki saa yoo nee sama yoon nekku ci mbaa yow ku jigéen ki nga ne sama yoon nekku ci rek yéen a ngi def erreur ndax ëllëg ci seeni doom lu mu métti métti ca lay feeñ ca doom ji yéen a ko bokk lépp lu ci ruusee ci yéen ñaar lay dellusiwaat kon loolu day mat a bàyyi xel bu baax a baax xanaa rek ma delluwaat la kàddu gi sëñ Fallou nga gën a yaatal waxtaan wi moom comme ni ma ko waxee rek géej la dana am door waaye du am fu mu yem bu ko defee rek loo am loo ci sànni nga sànni ko ci di jéggalu nag ndax xam naa ne moom xam-xam bi gàtt na ba yegg ci loolu waaye dañuy jéem rek jéemantu xëy na bu yàggee mooy taxaman di jéggaluwaat ñëpp di fàttaliwaat rek auditeurs yi comme ni nga koy waxee 88 la 628 19 05 pour képp koo xam ne bëgg nga cee àddu def ci ay ndollent ndax xel yu rafet yi ak xalaat yu rafet yi ñoom ñoo ko yor te loolu leer na waaye tamit commentaire yi ci Facebook wala tamit ci YouTube fépp koo xam ne ñu ngi ñu fay teewlo di ñu fa bàyyi xel rek incha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sëñ Fallou ma delloo la kàddu gi. jërëjëf Koura comme ni ma koy faral di waxee rek waaw yow wax nga lépp macha allah parce que jamono ji moom dañoo war jigéen ñoo xamante ni da cee bëri ñu xaw a ayib nañ ma jéggal ci kàddu gi waaw jigéen lañ yoo xamante ni vraiment sëy dëgg jàngalatuñu leen ko te dañoo war a xam lan mooy sëy te sëy dafa nekk loo xamante ni bala nga ci dugg da nga ko war a xam parce que boo ko xamul rek boo ci duggee mën nga ci def ay bêtises yoo xamante ni peut-être mën na la yàqal lu baree bari. te loolu kenn ku nekk da ko war a moytu te parents yi aussi dañoo war a taxawaat ci seen ay doom jox leen ay éducation yi gën ndax néegu sëy bu njëkk parents yi dañ la daan xamal nan la ak naka la mu nekk loo xamante ni parents yi dañ ci am part de responsabilité bu am solo ci li nga xamante ni moo xew ci néegu sëy yi parce que ñoom ñoo ko war a jàngal seen ay doom te bu njëkk loolu moo amoon te léegi dafa mel dañ ko bàyyi dafa mel ni dafa xaw a dellu ginnaaw bu baax a baax te war nañ ci gën a veillewaat war a gën a mën a veillewaat ci seen ay doom maanaam ci éducation bi nga xamante ni mooy bi gën parce que tey da nga yor sa doom mu nekk ci biir kër bi sax di dund pour mën a togg sax beneen affaire la du mën a togg dem ba màgg war a sëy imaginer loolu bu demee ñàkk mën a togg boobu sax mën na ko topp ci biir kër gi ba mu waral mu indil ko fa ay jafe-jafe yoo xamante ni peut-être mën na dem ba divorce ci te yooyu yëpp waral nañ ko mën a préparer ci njëlbeen ga donc parents yi dañ gën a jàngal seen doom muñ jàngal seen doom gore jàngal seen doom bëgg te yàlla tax mais aussi jàngal seen doom nan la ñu war a toppatooy seen borom kër nan la ñu war a mën a toppatooy seen ay goro yooyu dafay am solo ci xale nga jàngal ko mais léegi da ngay jël sa doom rek mu xëy un jour rek indil la kenn ni la papa kii laa bëgg nga dem jàkka may ko mu jeex contrôler ba xam ndax sa doom bii kat ki mu bëgg ni ndax moom mi war naa mën a sëy ak kii maanaam war na mën a xam nu ñuy sëy yooyu yëpp xamoo ko te doom dafa war a xam nan la ñuy sëy bala muy sëy waajur yi tamit war a tàggat seen ay doom yu góor nan la ñuy yoree soxna parce que soxna dafa am nuñ ko war a yoree te loolu waajur bu nekk war na ko mën a jàngal doomam nan la war a mën a yoree soxna bañ mën a dund gu mucc ayib dund goo xamante du am benn problème donte ni problème mënul ñàkk parce que néegu sëy noonu la ndax olof daf ne bëñ ak làmm ñoo dëkk te des fois dañuy laale mënul ñàkk mais bu ñuy am problème ñu am problème yoo xamante dañ koy mën a régler seen biir néegu sëy am problème yoo xamante mën nañ koo am ba pare régler ko ci kenn du ko yëg waaye léegi dem na ba jamono ji problème sax boo ko amee ci réseaux sociaux yi nga koy teg mu nekk loo xamante lu doy waar la donc mu nekk ay affaires yoo xamante nit ñi ngi koy dund aussi seen biir néegu sëy mu nekk lu métti benn cause bi mu nekk ci góor ñi beneen cause bi nekk ci jigéen ñi parce que ñoom ñaar ñëpp ñooy def ay fait yoo xamante ni peut-être dafay indi ay problème dañuy def ay problème yoo xamante ni aussi dafay jur loo xamante ni mën na indi ak regret parce que mbëggeel dafa soree ak defante ay ñaawteef ay métit nit ki boo ko bëggee da nga ko war a suturaal aar ko sàmm ko waaye bu fekkee nag nit ki da nga ko bëgg par di ko teg ay natt di ko teg ay problème dafay obligé maanaam dem seeti leneen te loolu yëpp dafa mën a ñàkk te li koy waral mooy parents yi gën a veillé ci seen ay doom gën a jàngal seen doom nan la ñuy dunde nan la ñuy yore soxna waaye itam jàngal jigéen nan la ñuy sëyee nan la ñuy toppatoo seen borom kër nan la ñuy toppatoo seen ay goro yooyu bu ko defee dafay gën a ñoŋal sëy bi bu ko defee nag xale yu jigéen ñi xam ne maanaam seetiwuñu dañoo sëy
te ñu def li leen war ñu bàyyi foomi maam caaxaan yi nga xam nekkoon nañ ci biñ nekkee xale parce que nag boo nekkee xale des fois di nga dund loo xamante ni peut-être jàpp nga ne boo demee sax sa biir néegu sëy da nga ko war a continuer te alors que warul demee noonu boo demee sa néegu sëy la nga war a dund dafa war a uute ak la nga xam ne doon nga ko dund sa biir néegu la nga ko dund ba nga nekkee xale parce que ba nga nekkee xale am na ay liberté yoo xamante ni peut-être amoon nga ko donte ni sax liberté da nga ko amoon waaye daawoo def lu bon daawoo def lu ñaaw mais liberté jigul koo xamante dafa nekk ci biir néegu sëyam liberté totale foo bëgg a dem fa foo bëgg a aw fa loo bëgg a wax ko koo bëgg a ànd ak moom loolu jigul jigéen buy sëy ci biir néegu sëyam maanaam jigul sax góor boo xam ne dafa yor soxna waxantuma ak jigéen boo xamante ne nag moom bi nga xam ne xelam matul bañ indi ko ci nit pour mu mottali ko kooku dafa war a moytu ay daje dafa war a moytu yenn milieu yi dafa war a moytu yenn wax yi mais aussi mu toppatoo goro yi nga xam ne moom fa nekk parce que tamit góor amul lu ay waajuram te mooy takku ko ngir yow moom kese mais dafa takk ngir ay waajuram donc dafa am solo yow mi nga xam ne yaay ko jigéen ki nga jàppee ku góor ki nga sëysil nga jàppee ko borom kër jàppee ko sëriñ waaye itam nga jaamu ay waajuram yi nga xamante ni aussi ñoo ko meññ ba mu mën a dem ba xalaat ba takk la ba indi la ci biir néegu sëy kon loolu dafay am solo yow tamit nga leen toppatoo nekk seen ay bëgg-bëgg topp seen ay besoin lépp loo xamante ne bëgg nañ ko muy seen soxla nga taxaw ci noonu la ñuy sëy waaye bu fekkee sëy nag da nga koy duñ ko sentir goro yi dañoo bëri wax dañoo bëri lu ñuy kaas dañoo bëri lu ñuy lijjanti dañoo bëri lu ñuy wax yooyu amul njariñ goro yi dañ may jaxaseeg sama borom kër yooyu yëpp waroo koy lijjanti bu fekkee da nga nekk sa biir néegu sëy bu fekkee sëy rek moo la tax a jóg kon dafay am solo yow mi nga xam ne yaay ku góor ki tamit dafa am loo xamante dafa séq ak sa soxna maanaam dafa am loo war di waxtaane ak sa soxna ci lu say waajur yëgul am loo war a waxtaane ak say waajur ci lu sa soxna yëgul parce que loolu mooy àdduna waaye bu fekkee loo waxtaane ak sa soxna dem wax ko say waajur ñoom ñu bëgg cee réagir wala loo waxtaane ak say waajur da waxtaane ko say soxna ñu bëgg la réagir yooyu yëpp dafay indi ay jafe-jafe yoo xamante ni peut-être mën na indi ay réeroo donc dafa am solo li nga xamante ni moom nga war a waxtaane ak say waajur nga waxtaane ko ak ñoom ci lu kenn yëgul li nga war a waxtaane ak sa soxna nga waxtaane ko ak moom ci lu kenn yëgul bu ko defee problème bu amee mën ngeen koy régler ci lu kenn yëgul mais bu leen jël seen ay problème di ko teg ci taabal ji képp di ku nekk ci indi xalaat ku nekk di leen jox xalaat boo xamante ni peut-être du méngoo ak ni ngeen ko war a defee bu boobaa dafay indi ay problème parce que demalanteeg dikk bi bu yàggee mën na indi ay mbir yoo xamante ni du amee na ngeen ko bëggee donc kenn ku nekk war na ci mën a bàyyi xel bokk yi 88 628 19 05 88 628 19 05 ngeen ànd ak ñun ci émission confidence ñuy waxtaanee violation conjugale la ñuy waxtaanee ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou ak ki nga xamante ni moo di Koura moom la ñuy àndal ci li nga xamante ni moo di suñu émission confidence kon da ciy am solo donc na ci ñëpp di bàyyi xel di participer ci émission bi ndax émission bi c'est pour vous yéen askan bi yéen a ko moom sottante xalaat la donc kii dugg di joxe xalaatam bu nga ko xeeb ndax keneen mën na cee jariñu keneen mën na ko jël di ko jëfandikoo mu nekk ay njariñ yoo xamante ni dafay am solo loolu moo waral ñu indi leen seen émission confidence di ci ànd ak yéen mercredi bu nekk bu Baye Diagne Faye jeexale maam Oustaz Diagne Faye bu jeexalee émission bu am solo boobu nga xam ne moom lay def bu jeexalee ñun ñooy daal di ñëw ànd ak yéen ci confidence bu loolu jeexee tamit dañ koy am dimanche bu 9h jotee ñu ciy ànd ak yéen man ak Koura ñoo ciy ànd kon ci émission confidence mu nekk émission boo xamante ni yéen askan bi yéen a ko safoo ñu leen di jaajëfal bu baax a baax comme niñ koy faral di waxee rek seen émission confidence la ñu ci cappaandalu heure bi mën nañ ne 3 minutes moo ñu desee donc lu ñu def lu dul jox ki nga xamante moo di Koura mu yëkkati ci li nga xam ne moo ci yëkkati bu ko ci jàllale bare aussi mu tàggatoo bu ko defee ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ndax seen émission confidence ne naa leen lu temps bi bëri du doy ci askan bi ndax askan bi ñoo ko safoo fii ci rajo télévision Baol Média ngeen ñu teewlu ci 88 600 ngeen ñu fi teewlu ci 88.5 mais aussi ngeen ñu teewlu tamit ci sunu ay plateforme Facebook YouTube xuja noo ko yow Koura maa ngi jum sax man damay jum rek noo ko sentir ci li nga xamante mooy sunu émission bii di confidence waaye itam lan nga yëg ci thème bi nga xamante ni mu ngi faral di am ci biir néegu sëy rawatina yi jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi koy dund surtout yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen a bëri ay problème lool sax. waaw jërëjëf xam naa foofu nga ko daanele sax moom xeetu tàkkal la rek waaye amul solo jéggal nañ la ko du ko yàq waxtaan wi neex na ba pare wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek am na solo wala boog amante na solo sax laay wax ndax yu mel ni day baax ñu di ko yëkkati di ko teg ci taabal ji bu ko defee kenn ku nekk fa nga nekk rek nga mën cee jël la cay sa wàll jëriñoo ko comme ni ñu ko waxee rek temps bi daanaka mën nañ ne xoj nañu kon yaatal gi daanaka dootu ci am solo xanaa ñu tënk rek di wax ne ñaar ñoo xamante ne dañoo séq sëy alxayri boole leen te yàlla boole leen ñu bëgg seen diggante ëllëg lépp di rafet nañu fexe ba di ko rafetal bis ni ki tey jëmale suba lépp lu ci métti ñu lijjanti ko ci seen biir ndax ñoomu neen la ñoo bokk seen néeg te bañ koy bokk xëy na kenn fekkewu ko yàlla mi bind seen diggante tamit moo xool la ko neex mu def ko boole leen kon nañu fexe rafetal
sutura nag fu mu amut muñalante amu fa solidarité amu fa jàppalante ak sagalante amu fa rek yaakaar naa booba ànd mënta neex kon nañu fexe ba valeur yooyu ñu delloo siwaat ko dugalaat ko ci biir néeg yi di ko jëfee bu ko defee rek kenn ku nekk foo mën a nekk rek di sëy nga góorgóorlu moo xam ngay ku jigéen moo xam ngay ku góor ki góorgóorlu moom ñëpp la war bàyyiwut kenn ci ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ngay góorgóorlu ca la cay sa wàll goro yeeg njëkke yeeg xariti jëkkër yeeg xariti soxna yeeg ñëpp rek kenn ku nekk la nga mën a def ba mu rafet nga def ko ba mu rafet bu ko defee jàmm rek day am ndax jàmm moom ci la lépp xaj fi na xajut ci kenn comme niñ koy waxee ñu lay gërëmaat bu baax a baax sëñ Fallou ci dalal gi am nañ mbégte ak kontante teew ci jotaay bi muy jotaay bu am solo boo xam ne dañ fiy dolli ko rek buñ fi wàññikoo mukk di la sant di la gërëm di la jaajëfal te di la wax ba beneen yoon incha allah ci beneen confidence. jërëjëf Koura jërëjëf mbokki auditeurs yi nga xamante ni ñoo safoo 88.5 ñoom ñi nga xamante ni ñoo safoo seen émission bu mag bi nga xamante ni kenn ku nekk mu ngi koy bàyyi xel sa biir kër ñeneen ñi di ñu bàyyi xel ci sunu plateforme yi di Facebook YouTube ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ni am na solo commentaire yeeg appel yeeg yëpp dafay daal di am solo parce que yéen a moom émission bi te mbir boo ko moomee bul nangu gën ci tuutle waaw da nga ciy fexe jël lu bëri te jël lu bëri li mooy ngay commentaire di suivre mais aussi ngay woote waaw loolu mu ko def yaa jël lu bëri li donc da ci am solo ngeen koy def seen émission confidence la ñu daan waxtaane violation conjugale di jafe-jafe yi nga xamante ni ak métital yi gars yi di dund seen biir néegu sëy mu nekk lu doy waar loo xamante ni képp ko da def war nga ko mën a bàyyi parce que nekkul lu baax te nekkul li gën ci biir néegu sëy ndax kenn ku nekk am na njaboot te jàpp naa ne war nañu bàyyi xel seen njaboot te ku nekk Wolof Njaay def ne ni nga sëyee rek noonu ngay amee doom donc dafay am solo te doom ñi noonu ngay récolter ni nga sëyee rek ngay récolter donc dafay am solo kon bu ñu sëy sëyin bu gën sëyin bi nga xamante ni moom la yàlla bëgg moom la yàlla sàkku ci ñun ñu defee ko noonu kon nañ koy defee noonu te bañ cee boole ay violation yu kenn xamul yoo xamante ni lu ci mën a ñàkk la seen émission confidence la woon ngeen ci doon ànd ak El Hadji Fallou ak ki nga xamante ni moo di Koura Diop moom lañ ci doon àndal ci émission bi muy développé lu am solo lool moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak contentement comme ni mu ko amee di ànd ak moom ci émission confidence di am dimanche bu nekk bu 0h jotee duñ ne 0h sax mën nañ ne bu Oustaz Diagne Faye jeexalee 0h rek dañuy ànd ak yéen ci confidence bu loolu weesoo tamit dimanche bi bu 9h jotee dañuy ànd ak yéen seen émission confidence nee naa la fii rek lay amee ci rajo télévision Baol Média ci 88.5 waaye itam ci sunu ay plateforme ñu leen di jox dig daje waaye itam di jaajëfal sunu PDG mu Diop Thiat di ko ñaanal jàmm comme niñ koy faral di waxee bari ko ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem donc kon da ci am solo ngeen teg seen loxo mu dem waaw ndax ku ci tegul sa loxo bis bu arrivé di nga ne su ma yëgoon te nag su ma yëgoon day fekk jëf fees donc na ci ku nekk teg sa loxo donc ñu ngi jaajëfal sunu techniciens yi nga xam moom la ñu àndaloon ci sunu émission bi waaye itam di jaajëfal bépp personnel boo xamante ni mu ngi ci rajo télévision Baol Média di wax ne lépp lu ci jub rek nañ xam ne loolu lañ ko bëggee woon lu ci dëng itam ñu xam ne ab jaam moo leen wax te jaam bi matul di jéggulu waaw lépp lu ci njariñ ngeen jël jariñoo lépp lu ci yàqu di ci lore ngeen jël sànni ci àll ba noonu lañ koy doxee di leen jox dig daje ba dimanche incha allah à partir de 9h seen émission confidence jaa ngeen jëf finance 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 jaa ngeen